أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وكن معيذا لنا من شر حاسد مع شر فم وشر العين يا الله وشر سحر وشر الخلق إنسهم مع جنهم وسواد سم يا الله السلام عليكم mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax te di leen jaajëfalaat ci ànd gi nga xam ne yéen a koy ànd ak seen YouTube Nour TV nekk fii ci Ndar ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax gis nañ topp gi nga xam ne topp ngeen ko ci jataay yi nga xam ne yëpp ñu ngi koy amal gis nañ commentaire yi ak jàppale gi nga xam ne Nour TV dara taxu koo jóg lu dul diine l'islam bi kon ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax gis nañ topp gi nga xam ne topp ngeen ñu ko tey nag ñu ñëwoon ci seen émission jataayu daayira yi ku gis jumaa ji sama gannaaw xam ne tey ñëw nañ bërëb bu màgg bërëb bu tedd muy kër Serigne Mor Diop di ñaan Serigne bi suñu borom guddal fanam te yokku wéram te aar ko te sàmm ko ak mboolem njaboot gépp ba li mu yéene liggéey ci l'islam ak naal yi mu naal yëpp suñu borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko ci barkeb alquranul karim tey nag ñu ñëw ak yéen seen émission jataayu daayira yi ñëw fekk ci daayira bu am solo daayira bu mag daayira bu am solo nga xam ni li ñuy liggéey ci diina ji ak yoonu Cheikhul Khadim bi am na solo loolu muy daayira jumaa ji daayira jumaa ji nag di daayira bu mag di daayira bu takku di daayira boo xam ni ñu am fulla lañ ñu am jom lañ ñu nangoo liggéey lañ ci njiital nag Serigne Ibrahima Diop di ñaan suñu borom guddal fanam yokku wéram ak Serigne Khadim mi nga xam ne moo feggoog moom suñu borom sàmm leen te aar leen ak sunu yaay Fama Diouf soxna Thiané di ñaan ñoom tam suñu borom yàggaleen si kanamu njaboot gi bi jaay Cheikhul Khadim kon daayira bi nag ñoom tey dañoo ñëw ngir siyaar ci Serigne bi daayira jumaa ji dañoo ñëw doon liggéey lu yàgg lu toll ci at tey nag ñu dajee ngir ñëw siyaare Serigne Mor Diop di ñaan suñu borom guddal fanam yokku wéram ci kanam tuuti di ngeen gën a xam lan mooy daayira jumaa ji dëgg-dëgg di ngeen ko xam danañ ci ànd ku mel ne Serigne Ibrahima ak Serigne Khadim ak sunu yaay Fama ci kanam tuuti neem soob na borom bi Mustafa
بالتوسل بأسماء المقربين الحمد لله على الذي الحمد لله على الذي سيدنا محمد وصحبه سيدنا هذا وإني يوم لو بها ما فقلت يا خليل يا منيب صل على واقبل بي نفسي يا كريم ولمن ربي وإبراهيم ليغفر ذنوبي واغفر
وجهت يا الدرداء يوم المقدار المقال وبالسبيل أو بالمقال واليمين يبني مقصا وشرا يعتقد الجاهلين الذي يعلمنا يعتقد ci turub daayiratul jumaa ji Taysirul Asir bu Sëriñ Mor Diop. mbokk yi, daayira bi mooy daayira bi ñu miin lool ci kër gi, ci liggéeyam, ci farloom, ci léppam. ñuy bàyyi seen yitte dimanche bu jot, te li ëpp ci ñoom ay xëykat lan, te xëy bi ñuy xëy semaine bi yëpp benn dimanche lañ ci am. mënoon nañ topp seen ndaw bu dimanche yi ñu takk dàll yi dem football wala ñu def leneen, waaye danoo jaayanteeg yàlla dimanche bu jot bu tàkkusaan jotee ñu dem benn kër boo xam ne dañ fay aaye daayira defee ka fa. buñ ko defee ci kër googu nag dañ fa wàccee kaamilu alquran. bu ñu wàccee kaamilu alquran jàng fa Taysirul Asir. li ëpp ci taysir bi jigéen, suñu mbokk jigéen yee ñoo koy jàng. bu ko defee buñ jullee timis ba noppi daa di ñaan jàng xatmu bi yeweeku ba beneen dimanche incha allah. dimanche bu jot nag nii rek lañ koy defee. daayira bi nag bañ ko sosee yàgg na 2007 ba ñuy njëkk a jébbali ñoo ngi jébbali woon 45 000. kon boobu ba léegi ñoo ngi dox te saa yu ñu jébbalee weesu lanu amoon daaw weesuwaat ko. kon loolu njàppanal sëriñ bi la di ci ñaan yàlla bu baax mu gën ñu cee dooleel, gën ñu cee jàppale ci daayira bii, gën ñu cee defal lu kawe suñu njort ci daraja alxuraan. ma di leen xamal ni daayira bi dara ñoru leen lu dul liggéeyal yàlla, liggéeyal sëriñ bi, liggéeyal kër gi. moom dong moo leen ñor. baraana buñ koy wax nag ñu ni daayira tuut tànk. dëgg la, daayira tuut tànk mooy fondement bi, waaye daayira ñëpp la. ndaxte am na suñu yaay yu ci bokk ak suñu bàyyi yu ci bokk, nga xam ne doonte bu ñu mënta ñëw moom seen versement dana ñëw dimanche bu jot. di sant itam suñu yaay soxna mère Khoudia Seck, di ko sant bu baax a baax a baax, ndaxte ba ñu dalee jóg ko daanu ba tey daayira bi di def juróomi dërëm boobu ba léegi alal jiñ daan dajale moom moo koy denc. te bu ñu koy wàññil nan ko joxe woon ci ay mbuus, daayira bu jot noonu la ñu koy defaree wàññil na ko ba mu kariñ ni kacc, te dara du ci manqué. te loolu lu jafe la ci nit. te boole ci nag day yëkkati alalam di ko ci defaat. loolu nag ñoo ngi sàkku ci sëriñ bi mu xam ko, mbooloo mi xam ko, ñu yokk ko ñaan bu baax a baax a baax a baax ba ay waaju ba ay njabootam mën koo awu bu baax a baax ci darajey alquran. di sant ñëpp, dañuy wax ni ku lim juum. kon nag nañ xam ni ñoo ngi sant ñëpp. bi ci des mooy daayira bi am na ay jumtukaay yoo xam ni lu mel ni ko kuréel lii rek ñu doon def fii moom la ñuy def dimanche gi. am na ci ay tuut tànk yoo xam ni dañuy jàng kuréel, am na tamit ñu ci tegu, am na itam ñu ci teguwaat mooy ñii. mooy dafa am première kuréel, deuxième kuréel, troisième kuréel. yooyu yëpp am na ci daayira bi. daayira bi tamit am na ñoo xam ni ci jigéen ñi ajjuma bu jot daanu dajaloo benn kër yokk fa seen xam-xam di jàng xam-xam. loolu tamit ñoo ngi ciy sant Serigne Saliou Sougou bu baax a baax,
ndax am na ci farlu bu baax a baax moo ñuy jàppale ci wàllu jigéen ñi loolu ñoo ngi ko ci sant bu baax. bi ci des tamit mooy daayira bi dafa am yoo xam ne dañ ko yittewoo soxlawoo ko di ñaan sëriñ bi defal na ci ñaan bu baax suñu borom jàppandal ko ndaxte lii liggéeyul yàlla la duñu bëgg lu ëpp lool waaye duñu bëgg lu yées lool waaye dañuy raam ba di dem rek bëgg nañ ab barab boo xam ni barabu daara lay doon nga xam ni fa la ñuy nasee di fa noccee bëgg nañ tamit loo xam ne buñ ko fa amee daan ko def daan fa def magasin di fa denc suñu alal lu mel ne que bâche ak chaise ak bool ak ay roto buret ak xeet yooyu jëm yi nga xam ni mooy jëmtukaayu kër gi te kër gi aajowoo ko lool te soxla ko nga xam ni buñ ko amee duñ dem fenn di ko fa luye wala di ko fa àbbi loolu tamit bëgg nañ ko lool sëriñ bi defal ñu ci ñaan ñoo ngi ci tànk yi di ci dox kon daayira bi daal daayira liggéey la daayira boo xam ni daayira day liggéeyal sëriñ bi te daayira bi ci gox bi la te li ëpp ci daayira bi ci daara ji lañu jàngee kon nag bu ñu wëlbatikoo suñu boroom dogal ci ñoom wëlbati seen xel ñu bëgg liggéeyal kër gi xam ne fii lañu jàngee woon fii lañu defee lépp loolu sant yàlla la bu baax te ñoo ngi ciy sant sëriñ bi bu baax a baax a baax mu dolliwaat ñaan yi bu baax daayira bi jëm ca kanam ngir liggéeyal kër gi loolu lépp buñ ko amee nag kenn ku ne du ko jariñoo kër gee koy jariñoo moo tax ñuy ñaan sëriñ bi dooleel ñu kàttanal ñu gën ñoo yokk ñaan bu baax a baax a baax a baax ba ñu am suñu yëfi bopp di sant ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen di santaale suñu baay Mandiaye Guèye bu baax ak suñu baay Fallou Lay ak suñu baay Modou Mbacke Guèye ak ña ca des Baye Lamine Guèye ñëpp ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax di am kontaante ci gunge bii ngeen ñuy gunge te yàgg ngeen ko def di leen ñaan suñu borom guddal seen fan lool te may leen wér ba lépp loo leen fas yéene liggéeyal seen njaboot ak kër geeg sëriñ bi yàlla defal leen ci lu kawe seen njort ci dooley alquran. kon nag mbokk yi ñoo ngi tubaat bu baax ren xale yi dajale nañ fi lu war a toll ci 400 000 juróom-ñeenti fukki junni juróom-ñetti fukki junni lay tollool kon yàlla na suñu borom doole ak kattanal ba ëllëg ñu bokk ci ñi xam ni ñooy jébbal millions yeeg milliards yi ci daraje alquran jërë ngeen jëf. bismillahi irrahmani irrahim sallallahu wa sallam ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki taalibe yi bokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu bu baax ci turu Serigne Mor Diop te di teewlu bu baax a baax seenu dikk fi ak seenu teew fi ak teewin bi di leen xamal ne lii moom yàgg ngeen koo def te defin yi itam dañoo seetlu ne mi ngi gën a rafet te it mi ngi gën a yaatu te it mi ngi yokku kon ngeen xam ne sëriñ bi moom lam daan wax rek lay wax lam daan defit lay def li ngeen ko jox yàlla ngeen ko jox moom daf koy seede rek bu ëllëgee dana xamal borom bi ne ko lii de mooy li nga xam ne moom la ma ñiy joxoon bañ ma ko joxee it delloowaat naa ko ci yow mooy delloowaat naa ko yàlla sëriñ bi dërëm yi ñu koy jox ñaar dërëm yi ñu koy jox kenn ku nekk ci ñun xam na ne lekk ko naanu ko joxu ko it njabootam waaye yàlla la ko leen ma ne yàlla la koy delloo lu yaakaar naa ne ku am bëti xol bu xoolee dana ko gis
ndaxam moos danañ leen sant bu baax gërëm leen ndax kuy liggéey ku ne bu sañoon am ku mu àndal bu sañoon am ku ko gunge ci liggéey bi yéen nag taxaw ngeen ngir ànd ak moom ngir gunge ko ci liggéey bi kon dana leen sant cant goo xam ne ni it yaakaar na ne ci kaw cantuk borom bi lañ koy teg ndax yàlla bëgg na lool jaam boo xam ne dafa yëg ne ab jaam la di rafetal jëme ci moom waaye kenn ku nekk ñun na bàyyi xel ne in ahsantum li anfusikum bu ngeen rafetalee rafetal googee yéen a ko moom wa hal jazaa'u al ihsaan illa al ihsaan aji rafetal payam du doon dara lu dul lu rafet rek lay am ëllëg kon ku jël sa dërëm jox ko yàlla dana la gërëm ku jël sa dërëm jox yàlla dana la gërëm te yàlla ku mu gërëm sa àdduna jag sa àllaaxira jag kon seen xel war naa dal bu baax ci ànd gi ngeen ànd ak sëriñ bi jàppale gi nga xam ne yéen a ngi koy jàppale seen bopp di ko jàppale sëriñ bi seen xel war na ca dal sëriñ bi de ku ko xam da nga xam ne moom du kuy nax kenn du kuy wan kenn lu nekkul ci moom du kuy wax kenn nit lu dul li ko yàlla wax kon ñun am nañ xel mu dal ne ku ànd ak moom insha allahu taala da nga egg ci ngërëmul yàlla ndax nag bu fekkoon dañuy wax yegg ñun day rafet nañ njort ci ne sëriñ bi moom egg na te it ku ànd ak ku egg moom insha allahu da nga egg wa man tawassala bi waasilin wasal wa man tawassala bi faasilin fasal kon ñay gën a ñaanal sëriñ bi bu baax mu gën a wér te gën fee yàgg gën a nekk suñu baay gën a nekk suñu sëriñ gën a nekk suñu wasila yàgg a nekk suñu dalil yóbbu ñu ci yàlla dañ leen sant bu baax ci taxawaay bu rafet bi muy taxawaay boo xam ne sëriñ bi yëg na ko njabootu sëriñ bi ñëpp yëg nañ ko waaye jullit yi itam ñëpp yëg nañ ko kon yàlla na gën a yàgg yàlla na gën a sax waaye ñu bàyyi xel na bu baax ñii li ëpp ci nun jaar nañ ci daara ji li ëpp ci nun seeni wayjur amante woon nañu ak sëriñ bi xamante woon nañu ak sëriñ bi sëriñ bi nag lañ ko xame woon démb ak bërki démb ba léegi loolu moo nekk ci moom soppiwu ci dara waaye daf koo dolli kon nañ ko xool bu baax te déglu ko bu baax xool aw doxinam nan lay doxe xoolit aw melokaanam nan la mel ñu jéem koo roy jéem koo jëfe jéem a dox aw doxinam jéem a melit aw melokaanam te bañ cee soppi dara yàgguk jamono nag jamono bu yàggee ba yàgg xel mën naa soppeeku ba xalaat loo xam ne xalaat bu jagut la jamono mën naa dem ba yàgg boroomum xel yaakaar ne sëriñ Moor soppeeku na aw melokaanam soppeeku na walla dafiinam walla doxiinam soppeeku na waaye boroom xel mu rafet boroom xel mu jag bu xoolee sëriñ Moor dana xam ne démbam ak tayam ñoo yam képp dara soppeekoo ci kon ñun ñiy ànd ak moom nañu xam nan la ñuy ànd ak moom bu baax bu ñu nekk koo xam ne kii boo teewee ci kanamu sëriñ bi yore melokaan wu sëriñ bi gërëm te boo demee ci mbedd mi yore melokaan woo xam ne ni sëriñ bi gërëmu ko kenn ku nekk ne yemale nekkam ci kanamu sëriñ bi ak nekkam ci biir néegam ak nekkam ca mbedd ma ak nekkam ci atelier ba sëriñ Moor li mu bëgg ñun ñëpp xam nañ ko li mu bañ ñun ñëpp xam nañ ko bu ñu àddina yóbbu
àdduna nag yàq na ba tàyyi liggéeyu aji liggéey ndax mbir yi dafa bari coow yu bari yëf yi bari ba nga xam ne ku xel ma rafetut walla ku xel ma baaxut dootu seet dootu tànn dootu xàmmee day yaakaar ne lépp a baax waaye bokk yi gis nga yi ñuy tuddee yu baax tey jii dafa bari lool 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 waaye la ca baax lu tuuti la kon boroomam xel nay tànn ku ànd ak Sëriñ Moor di aju ci moom yow am nga liggéey bu rëy ndax danga war a mel ne Sëriñ Moor ci jikko ci aw melokaan ci aw doxin waaye nag waroo koo rax ndax rax baaxut ay tuut tànk lañu nañu xool bu baax sëriñ bi li mu bëggoon démb ak bërki démb ñu bëggale ko li mu bañoon démb ak bërki démb maanaam ñu bañ la ko wattandiku yu xew yi wattandiku yu bees yi yu xew yi mën naa ñëw ba dugg ci yow nga lab ci te doo yëg na lab nga ci mën naa ñëw ba yàq la nga yàqu bu yàgg te doo yëg na yàqu ga nañu wattu bu baax nañu sàmm bu baax yoonu sëriñ bi nañu sàmm bu baax aw melokaanam ak doxinam ak jikkoom yàlla lam bañoon démb ak bërki démb tey jii la ko gën a bañ lam bëggoon démb ak bërki démb tey jii la ko gën a bëgg lu bon nag lu mu yaatu lu mu bari lu ko nit ñi naw lu bon la laa yastawi alxabiisu wa tayyib wala ajabaka kasratul xabiis yu bon yi nag fii ñu toll nii moom yu bon yi ëpp moom li ëpp ci xalaat yi baaxut li ëpp ci li ñuy dégg baaxut li ëpp ci li ñuy wax baaxut kon nañu xam suñu bopp xam fan lañu teg suñu tànk xamit li sëriñ bi bëgg kenn ku nekk bala ngaa dugg ci bunt war ngaa xool ndax bunt bii lan moo nekk ci biir su ma ko ubbee lan laay fekk ci biir nit day jiital am xelam bala muy dugg ci mbir mu mën a doon na na tekk consulter xelam laaj ko ndax lii may bëgg a dugg ndax lu yàlla gërëm la ndax lu yonent bi gërëm la ndax lu sëriñ Tuubaa gërëm la ndax lu sëñ Moor gërëm la nga maanaam boo laajee sam xel ndegam yor nga xel mu baax xel ma dana la wan bala ngaa dugg ci mbir na nga ko seet bu baax nañu wattu àdduna bu baax kii ñu àndal day moom bu doon mucc dañ naan moom mucc na waaye nag ñun ñii nga xam ne ñoo nekk ci gannaawam bu ñu moytuwul suñu bopp danañu lab ci géeju alaku danañu lab ci géeju yàqu te su boobaa ñoo ca dugal suñu bopp nañu sàmm li nga xam ne mooy dénkaani sëriñ bi ñun ñëpp xam nañ ko jarul di ko baamtuwaat ay teram ñun ñëpp xam nañ ko jarul ñu di ko baamtuwaat fii bokk yi nañ delloo siwaat xel yi bu baax nañu jàng alquran nañu julli nañu jàng xasiida nañu fonk suñu liggéey te yem ci nañu jàng alquran nañu julli nañu woor nañu fonk suñu liggéey fonk suñuy waajur te yem ci buñ ci yokk dara maanaam nit li gën ci nit mooy mu xam démbam seet la nga xam ne moo baaxoon ci démb mu téye ko bu tey dikkee bu ci seet lu baax mu boole ko ci lu baaxut mu wàcc ko bañ a am complexe bay jaxase sa mbir ba yàq sa mbir kon bokk yi ñu ngi leen di baalu àq bu baax di leen baalu àq di leen xamal ne daal sëriñ bi moom mi ngi nii nañ ko xool bu baax ne ko jàkk te di ko déglu te du ko seetlu bu baax sëriñ bi nag ni muy sant xale yu góor yi noonu lay sant jigéen ñi ndax jigéen ñi ñoom it seen taxawaay rafet na lool seen taxawaay rafet na lool yàlla na gën a rafet yal na leen yàlla dimbale ci barkab sëriñ Touba yal na leen yàlla yëkkati ci barkab sëriñ Touba yal na yàlla yokk leen ay wërsëg yu bare ba ngeen bokk ci ñuy joxe milliards yi sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim آمين آمين
آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين mbokk jullit yi kon lii nañ leen indiloon seen émission bu njëkk ci jotaayu daayira di ñaanal Serigne Mor suñu borom yàggal ko fi lool wéral ay cëram ñaanal yi tamit daayira bi li nga xamante ni mën nañ ko ren bu déwénee yàlla na mën lu gën a kawe incha allahu di leen jox dig daje dimanche incha allah dimanche nag ñuy fas yéene dem seeti ñi nga xamante ni ñooy waa Bidaayatul Xidma ñoom it def liggéey bu am solo ci yoon bi kon dimanche ñoom la ñu fas yéene seeti incha allah xool daayira bi ni muy doxee ak sàttu daayira bi ak i tamit ki nga xamante ni bëgg na dugg ci daayira bi nan lay fexe ba dugg ci incha allah loolu yëpp des na leen koy indil dimanche incha allah ci émission jotaayu daayira ak daayira Bidaayatul Xidma jërë ngeen jëf.